moom lu koy wax nag ndax ki dafa yoroo sa bopp. man ni nga wax ba kii dem lii mu ngi maa wér na. maa wér na lay wax bi. moo tax du ma wér di ko jaay. man day jaaxal na maa ngi naan la bàyyi ko da waaye kii. kii daal ñu nii. kii daal boo gisee loolu dëgg yàlla waaye nag dafa yoroo sa bopp. loolu dëgg la moom daa yoroo sa bopp dafa tëxal rek. dafa tëxal rek de. lii daal moom. yal nañu yàlla jàppale ba mu continuer. alaama amiin. waaw lii daal laa ci séntu woon. man daal li ma si jaaxal mooy ñaari nitam yooyu di ñëw fii. looloo ma si jaaxal kenn ki da moom mi jaay. macha allah waaye keneen bi ñu koy gisee ni muy doxalee ci kër gii. neexuma dara. neexuma de damaa woor nag. bu ma wax dara si doomi jaamur yi waaye. soxna Atta nit du ñaaw njort. rawatina jullit rafetal si ñoom xam nga ni mënut a ñàkk xarit. waaw nan dem rek ni jaay. amul solo. amul solo loolu si dara ay xaritam la nag. waaw loolu dëgg la moom ay xaritam la waaye li ma gis ni moom. wallaay bu fi ñaaw njort du am. kon baax na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Exil. Sëñ bi na nga def. Ah, sëñ da ngeen def. maa ngi si jàmm alhamdulilah. sant baax. sant bi. ma ne Fall. Fall. waaw toogal xaar ma. bismillah. المختار فينا زادنا الحب. alhamdulilah si jàmm. mbokk yi fan. maanaam ma ngi dëkk Mauritanie waaye mu ngi nekk fii si dëkk bi rek. ah waaw wax nga dëgg. yaa ngi jàmm baax. maa ngi si jàmm alhamdulilah. alhamdulilah. bismillah. démb. man ñëw na fii waaye mu ngi fekk fii sa jabar. ah waaw xam nga man. jàkka ja rek. wallahi la man dama nekk suñu jàkk sànce la nekk fa laay nekk rek. ah loolu bu baax la. loolu baax la alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah. luy doonoon say tànk. man mu ngi ñëw fii mu ngi wut location néeg. location néeg. waaw. ok. léegi sa soxna bi mu ne ma xaar yow mu ñëw. waaw wax nga dëgg. wax na dëgg fii nag am na location am na sax benn néeg bu fi des. am na néeg bu fi des. néeg bi nag. maa ngi koy loué 20 000 francs. 20 000 boobu seer na de. xam nga néeg bi néegu terrasse la. te xam nga ni tamit bokk la yeneen néeg yi. moo tax 20 000 francs am ñu bëri am ñeneen ñaar sax ñu fi loué. waaye 20 000 francs laa leen ko defal. xam nga man sax fële man am na fu mu nekk foofu sax waaye xam nga naar ñu ni su ñëw fii dañuy daje benn kër. ñu ni ñëpp xam nga loolu defe yow yaay am xel rek nga xam ne lii xëpp na nga dem. waaw dëggantaan wut néeg. dëggantaan waaye man mënoon na nekk foofu sax. ndax man dafay dem si luuma bi. di jaay ay maylus. dëggantaan ay yooyu. dëggantaan ay koy yu ñuy soli kii yi. olof bi baaxul la. waaw xam naa naar nga. waaw macha allah léegi wàññi kii boobu rek. léegi. comme que ñu ñëpp ay doomu ndey leen. Mauritanie ak Sénégal benn la. wallahi la bu baax la yow bu baax la benn bopp la kenn mënu ko xar yow bu baax la adduna amul solo ñun ay julli lañ macha allah. yow gaa ma ne dem ba ñëw na fële fekk foofu benn paa. waaw mu ne ma xaw ma nu mu tudd mu wax ma mu ñëw fi bu tàng jër mën a defa tiit sax. mbaa du si koñ bi. waaw. sama waa ji la farba la. farba. du firba. farba la. wallahi la man dem tiit na sax. man dafa yaakaar ne dina ma dóor sax man mi ñëw wax kër bi rek mu ne ma wallahi li xaw ma paar xaw ma kër bu ko jàppee koor gee ko jàpp xam nga moom dafa ragal xiif ak mar waaye léegi comme que waxtaan nañ léegi wàññi naa si 4 téeméer bu baax na kon mu jàpp foofu rek adduna amul solo waaw léegi kon ma ne dina jaar fi suba su jaaree jógee loolu moo ñëw jox la kii bi di am kii caution waaw kay wallahi la boobu de waaw amul problème soo ñëwee xam naa ni sax man soo ñëwee doo fekk jàkk lay soo ñëwee di nga fi fekk soxna Faama sama soxna si dina la woon néeg bi ليتك دوما قريب
jéggalu weddi faru jéggi sa borom Ramadan yërmande fees na ko seytaan ci lañ koy ليتك دوما قريب ورد جيكلو ودي فارو jéggi sa borom Ramadan yërmande fees na ko seytaan ci lañ koy